أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم بسم الله مانgi door di sant Yàlla mi di buur ak sant Yàlla rekk wóor di xeeñcu Ahmadul Xadim bismillahi maangi door di sant Yàlla mi di buur ak sant Yàlla rekk wóor di xeeñcu Ahmadul Xadim buur Yàlla moo yebal yoneen ci ñépp tey gën gi yoneen Seex Bamba moo jëfal yoneen lu kenn jëful ci aw ñoñam buur Yàlla moo yebal yoneen ci ñépp tey gën gi yoneen Seex Bamba moo jëfal yoneen lu kenn jëful ci aw ñoñam yoneen ba fay na koy jëfam buur Yàlla sotti koy ngërëm moo rëy jëf te yaa ngërëm wallahi am kemam du am Seex Anta ñëw def ko sëriñ ñoo bokk baay ba am njariñ Seex Anta moo mu saxarañ moo tax mu teel a am ngërëm loolaa ko may mu am ngërëm loolaa ko may mu am dërëm loolaay li tax mu saf xorom kon ñàkk nag réerul boroom lu sëñ bi wax mu daldi jugu jëfee ndigal ba loola jag moo xam guddeem nga baa bëccëg ba nim ñëwee Daaru Salaam Seex Anta moom jëfam ju rëy ji moo taxit jëfal ko rëy ni kam jëfal jëfam a rëy te moo di Ahmadul Xadim bur Yàlla tey béggatina yoneen ba yit béggatina Seex Bamba yit béggatina ci jëf ju rëy ji ñu gërëm Seex Anta mbég ci mbég mu rëy ci ji jumaa ju rëy a rëy te yaatu lool ba jar na cey yegg na fi Daaru Salaam Seex Anta tey béggatina ndamam ya tey dolliku na te ay mayam feeñati na fu mu tollu day notti ngërëm Seex Bamba lañ takkal médaay mu jox ko Sidi Anta Njaay moo tax mu raw bari nga ñaay deesu ko jot raw nam kemam Seex Bamba lañ ràngi ngërëm mu ràng seex yooya ngërëm moo boole barke ak dërëm deesu ko seen way na ba dem Seex Bamba moo jëli ngëneel fasun boroom ba yor ngëneel ràngu ko seex mu fees ngëneel xam leen ne kii du seen moroom jëfam ju réy ji seere na ko jumaa ji du seere na ko Abdoulaye jëf ba jox ko di sàkku faw ay ngërëm jumaa ju mel ni ji jumaa amul fi lardi wa sama Seex Anta yaa rafet jumaa yow sa jumaa amul moroom jumaa ju mel ni ji jumaa amul fi lardi wa sama Seex Anta yaa rafet jumaa yow sa jumaa amul moroom jumaa ji du jumaay finance majjaaliwun fii ak France jumaa ji day jumaa yi xaas kenn ko jëf jébbal boroom jumaa ji yaa ko yeesalaat liggéey ko nag bam taaruwaat Ablaaje yaa rafet xalaat yàlla nga dolli kuy ngërëm sa jëf ji rëy na yaatu na jumaa ji rëy na yaatu na soorooli leer ya jolli na bégloo nga Ahmadul Xadim Seex Anta yow sigil nga nu te ji jumaa sagal nañu noo ngi ci yow bul dem banu yóbbu ñu sax foo mën a jëm sa ji jumaa amul moroom te yaa ngi noon amoo moroom yaa taxawal julli juróom ban am jumaa moo taxitam yaa nu gëmal julli jumaa yaa nu gënal junni jamaa ne yaay ki tax ñu am jumaa tabaxo ngir julli juróom jumaa ji daa rafet pana liggéey bi jël na bilan rafet ga faw xana balan ci taaru nag amul moroom plan bi daa nduroog bato tabax biit bari béton te biir ga tam bari poto dëgër ga raw na am meloom nu def ko ngir julli juróom te def ko ngir sunu boroom ngir Yàlla buur bii mat boroom te digle nag julli juróom naa xat mu woyi fii ta ñaan ci Yàlla buur bii nangu ñaan mu yokki leer yi kañu naan Seex Jiili moom janaa xalam moo joxe woon ndigal li lee ban yee salaat jumaa ji lee ba xëy na tey di col-coli na buur bi dolli koy ngërëm ginnaaw ba sëñ Aboo rakam wuutu jataay bi it magam wéyal ndigëri ngir magam na Yàlla buur guddal fanam na sax ci wér te yàgg fi ba li mu naal mu yegg fi
ci barke maam ja sanji fi Tuuba wa fi Daari Salaam seexu abo Muhammadu moom Maamuna Ahmadu maam jaadi rakki Ahmadu yi seexa di daam yow Mbàkke yaa wara damu ni ki nga doona jar damu saddal gi tax na nga yamoo yéeme nga yow amoo moroom ku seexi Bamba di sa maam ci wàllu yaay jëy gën gi doom Maymunatu di gën ji doom sëriñ bu mag bey waajuram sëriñ bu mag bii di magi seexay ka jur Maamuna seex yaay doomi Maamuna sëtti seex yow yàgg nga sa fi ngërëm jaaraama seex soxi bu yow musiñ aboo de man nga ndaw ne yaa sawar man maa la naw na sab liggéey am nga ngërëm yow la sëriñ bi jox ndigal ci door ganak ba niñ matal nga yor liggéey bi di doxal bam yegg tey am nga ngërëm tëjal ta ñaan yow masila ñeng ñaanalaat sa wasila seex asa baax sa wasila si Amidu di waajuram nan sant kay rabbul anaam julli ci kay xayrul anaam te ngoo ci kay gën gi imaam te moo di kay xayrul xadim subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin addi borom Gaawaan